wala talbisu xaqa bilbatili wa taktumuuna xaqa wa antum taalamuun te looloo ci gën a garaaw nee na moytu leen di nëbb dëgg moytu leen di nëbb dëgg te nëbb gi ngeen koy nëbb kat yéen a gën a xam ne da ngeen di kàcc xam nga kii wax ba pare te xam ne day fen xam ne man de lii may wax du dëgg lii may jëf du dëgg ba pare mu dëgg ci tànkam di ko wax di ko jëf lan la ci lu ngir intérêt boppam donte réew mi yëpp dañuy torox waaye yow nga wax rek fen pour mën a nu mu tuddati pour sa affaire mën a baax niñ ko gisee ci suñu réew am na génn góor gu ma dégg muy firi alquran jël aaya boo xam ne ña tax ñamuy neexal sax suñ xamoon loola dañ koy yóbbu police mbaa ñu porté ko plainte lan la jël fi samoomin wa hamimin wa zilin man yaxmoomin dal ne laa baaridin wala karimin xoolal lu garaaw loolu fi samoomin wa hamimin wa zilin man yaxmoomin laa baaridin wala karimin bu ci karim ba bokkul du baax loolu mu daal di ko am kum ko askanele moom wala am ñum ko askanele ñooñu suñ doon nit keroog lañ koy jël faat ko ndax dafa tuumaal yàlla ba pare di leen ci neexal ñoom te yàlla lan lay wax ci alquran ci loolu mu ne ëllëg saay-saay sàcc maanaam ñu jubadi ñi dul wax dëgg ñi teguwul ci njub ñi nga xam ne dañ maa weddi dinaa leen parqué ci benn place boo xam ne déglu de yàlla ne fi ma leen di parqué bokkul ak fi may parqué nit ñi safara metti na lool waaye ñoom dama leen fu ma leen di parqué dama fu ma leen di wudd fu gën a metti foo xam ne laa baaridin wala karimin seddul te teraanga amu fa waaw loolu lu mu jotee wax jële ba pare ñu di la ko askanalee pour bëgg nga kontaan ba pare nga tàcc bi ñu ko waxee ci saal bi ñëpp tàcc waliyaazu billah ci ban réew lañ ne ban àdduna ci ban àdduna lañ ne te loolu ci réew mii lañ am ñun ñëpp ñu ne patt nag kenn waxul am ñu ci kontaan lool sax yàlla ne fi may parqué saay-saay si ëllëg fi ma leen di parqué mu ne foofa sedd amu fa jàmm amu fa teraanga amu fa nit jël ko moom di la ko neexalee yow nga kontaan ca lool te ki ciy kontaan nag ab jullit la de mbokk ñu bokkal yàlla est-ce que duñ seetaat suñ bopp léegi aaya alxuraan yi moo xew ci réew mi kenn ku ne moom ngay défendre sa cause selon yow ni mu la arrangé ak ni mu la neexee ana dëgg ana njub xoolal catastrophe yi nekk ci réew mi ak coono bi ñu nekkee ci réew mi yëpp lenn rek moo ko waral du dara de mooy bàyyi dëgg rek nekk ci ay caaxaan te benn groupe bu ndaw ñoo koy def ngir seen intérêt bopp defuñu ko ngir nit ñi de nit ñaa ngi xiif ñun ñëpp xam nañu réew mi fi ñu toll nii ku ko wax ak ku ko waxul xiif bu méttee ngi fi ñàkk gu méttee ngi fi feebar te mënoo fajoo ngi fi bëgg am te mënoo ama ngi fi gone yaa ngi daw di dee ci géej gi loolu yëpp kenn waxu ci ñu ñuy wax ay mbuusoor rek ak i caaxaan ngir seen intérêt bopp ñun ñëpp ñu ne patt nag ñun ñëpp nag ñu ne patt ku ciy waxit ci sa ruq ngay toog rek di wax lu xew ndax ragal ñàkk lu xew ndax ragal ku la faat lu xew ndax ragal ku la yóbbu kaso déedéet waaye ñiy jàngale loolu ngir neexal nit dañoo waroon a jàngale topp ci aaya ba laa barin wala karim innahu kaana qabla zalika mutrafin yàlla nañ li tax ma leen parqué foofu di leen duma te foofu garaaw mu ne ñoom xam nga lu ñu doon wax dana wax ñun ñoo fi gën juddu ñun ñu nga juddoo barab sàngam ñun diwee suñu baay ñun dañoo am ay pouvoir ñun dañoo am yàlla dañoo am nangam yàlla dañoo jox lu mu joxul nit ñi ñun dañuy dugg ci oto yi ñu ñuy escorté ñëpp wàcc tali bi ñun ñuy daw yàlla ne loo tax ma leen di parqué foofu la baridin wala karimin dama leen di parqué foo xam ne mu ne noflaay amu fa teraanga amu fa te mu ne dañ fay sax nag duñ fa génn mukk ndaw duma yu metti yal na ci yàlla musal